jërëjëf Baye Demba Sy jërëjëf Baye Demba Sy jërëjëf Baye Demba Sy yàlla na fi yàgg lool ci wér ci barke Cheikh Tidiane maa leen di ndokkeel sëriñ bi nee na mu leen di ndokkeel yéen sama mbokk yi ci yàlla yéen sama mbokk yi ci yàlla yéen samay àndandoor ci yàlla yéen samay àndandoo ci yàlla yéen samay soppee ci yàlla yéen samay soppee ci yàlla di sant yàlla ci daje bi ñoo ngi sant yàlla ci daje gi daje bi nga xam ne ngir yàlla rek moo tax daje bi nga xamante ne ngir yàlla rek moo tax billaahi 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 amut daray mboosoor amul daray mboosoor yàlla rek moo tax ñu daje yàlla rek moo tax ñu daje fi waaye ci roon këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci roon këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kër googu nga xam ne kër googu nga xam ne yàlla moo xam dayoom yàlla rek moo xam dayoom yàlla mi xam dayoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi xam dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lemmi kër ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo lemmi kër ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam tàllal ko ci boppam tàllal ko moo taxoon mu wax ci aaya bi ne moo taxoon mu wax ci aaya bi ne alam tara kayfa madda zilla alam tara kayfa madda zilla gisu leen ni ma tàllale sama kër gi xanaa gisu leen ni ma tàllalee sama kër gi zillullah boobu nag zillullah boobu mooy kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kër googu nag ñun ci lañ kerloo kër googu nag ci ñun ci lañ kerloo moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxoon na ne wax Sénégal yi waxoon na ne wa Sénégal yi yàq yi taxti zillu Muhammadin yaxwa taxta zilli Muhammadin Sénégal Sénégal ci ron kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci roon kër yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy kerloo ci la ñuy kerloo mu ne daa iman lu ñuy sax nag ne daayiman ci la ñuy sax mu ne ñun dañuy sax di jaamu yàlla ñun dañuy sax di jaamu yàlla te duñ ko bokkaale te duñ ko bokkaale ñàkk bokkaale yàlla ñàkk a bokkaale yàlla moo ñu dajale fii moo ñu dajale fii fii ñi fi daje ñëpp fii ñi fi daje ñëpp dañ nañ ci shirku billah dañ nañ ci shirku billah te yàlla waxoon na ne bàkkaar yëpp danaa ko jéggale te yàlla waxoon ne bakkaar yëpp naa ko yeggale ba mu des shirku billah ba mu des shirku billah shirku billah boobu nag shirku billah boobu nag ki ñu dindil kiiraay yooyu ki ñu dindil kiiraay yooyu dégg nga gindi ñu ci shirku bokkaale yàlla boobu gindi ñu ci shirku bokkaale yàlla googu kooku mooy Cheikh Ibrahima kooku mooy Cheikh Ibrahim moo tax keroog yàlla googu moo tax keroog yàlla googu yàlla doon lépp yàlla doon lépp ci ron yonent yàlla Muhammad ci roon yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam sikki sàkkane amul sikki sàkkane Cheikh Ibrahima radiyallahu Cheikh Ibrahim la radiyallahu anhu ndax keram gi moo gën a yaatu ndax keram gi moo gën a yaatu keroog Baye keroog Baay moo gën a yaatu keroog mboolem bindee fi moo gën a yaatu keroog mboolem mbindeef ker yi ñetti ker rek lañ kër yi ñetti kër rek la bii keroog nubuwa la bii keroog nubuwa la bii keroog wilaaya la bii keroog wilaaya la waaye bii keroog xilaafa la waaye bii keroog xilaafa la xilaafa nag xilaafa nag moo ëmb nubuwa mu ëmb wilaaya moo ëmb nubuwa moo ëmb wilaaya keroog xilaafa keroog xilaafa ñun ci lañ kerloo ñun ci lañ kerloo loolu mooy lan loolu mooy lan mooy ñun Cheikh Ibrahima lañ gëm mooy ñun Cheikh Ibrahim lañ waaye gëm lañ topp bàyyi lañ topp moom lañ bëgg moom lañ bëgg moom lañ jël suñu bakkali jox ko moom lañ jël suñu bakkan yi moom jox lañ ko jël suñu lépp jox ko moom lañ jël suñu lépp jox waaye ko nag biñ jëlee suñu lépp jox ko waaye biñ jëlee suñu lépp jox ko moom daf ñoo soppi boppam moom daf ñoo soppi daf boppam ñoo soppi yonent yàlla Muhammad daf ñoo soppi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam Tijaani daf ñoo soppi Cheikh waaye Tidiane dafa jël mbootam jox ñu waaye dafa jël mbootam jox ñu loolu loolu wëlli yàlla mosu koo am wali yàlla mosu koo am Cheikh Ibrahima la ko yàlla may Cheikh Ibrahim la ko yàlla may kon jërëjëfe Baye Niass kon jërëjëfee Baye Niass maa ngi leen di ndokkeel yéen sama mbokk yi ci yàlla nee na mu ngi leen di ndokkeel ñun suñu mbokk ci yàlla kaddu yu mbëggeel ngeen fi dagaan kaddu yi mbëggeel lañ fi dagaan mooy li Adama wax mooy li Cerno Adama wax sëriñ bi ñaanal ñu yàlla sëriñ bi ñaanal ñu yàlla mooy ñu bëgg la mooy ñu bëgg la soxla ñu dara soxlawuñu dara liñ soxla mooy ñu bëgg la li ñu soxla mooy ñu bëgg la yàgg naa ko wax fii te yàgg na koo wax fii par force fal force mënu leen ci dara mënu leen ci dara bëgg ma moom bëgg ma mënu leen ci dara mënuñ ci dara mu neex leen mu neex ñu mu naqari leen mu naqari ñu ngeen moytu ko ñu moytu ko ngeen ñàkk ko moytu ñu ñàkk koo moytu ngeen daw ko ñu daw ko ngeen ñàkk koo daw ñu ñàkk koo daw xol bi di bañ bañ lu bar bi di bañ bañ lu xol bi di bañ bañ lu xol bi di bañ bañ lu wala muy bëgg bëgg lu wala muy bëgg bëgg lu force dañ koy bëgg loolu mënu leen ci dara loolu mënuñ ci dara loolu ngeen dagaan ko ngeen ñàkk ko dagaan loolu ñu dagaan ko wala ñu ñàkk koo dagaan mu sax dañuy ñaan mu sax da ngeen di ñaan mu sax dañuy ñaan mu sax waaye mbëggeel gaa ngi fi waaye mbëggeel gaa ngi fii tënkuma ko fenn nag tënku ko fenn nag man nee na damaa visité sama diggante ak sama borom dama visité digganteem ak borom ma xam ne mbëggeel rek moo ci law ba xam rek mbëggeel rek moo ci lalu ci dara lalu ci loolu ma jox sama borom man loolu mu jox boromam par force fal force yàlla dana ma tàggatal jaam yoo xam ne yàlla dina ko tàggatal jaam yoo xam ne li ma jox sama sëñ danañ ko jox comme mbëggeel gi mu jox loolu amul yeneen benn sikk loolu amul benn sikk loolu man amu ci sikki sàkk loolu amul ci sikki sàkk mu neex leen dana am mu neex ñu dana am mu ñàkk mu nàq leen a neex dana am mu ñàkk ñoo neex tamit dana jataay am bi jataay yu mbëggante la
jotaay bi jotaay mbëggante la. mbëggeel moo ñu dajale. mbëggeel moo ñu dajale. li mbëggeel man. li mbëggeel man. dara mënu ko ci kaw suuf. leneen mënu ko ci kaw suuf. asamaan si bu dee juróom-ñaar. asamaan si bu dee juróom-ñaar. suuf si bu dee juróom-ñaar. suuf si bu dee juróom-ñaar. géej gi bu dee juróom-ñaar. géej gi bu dee juróom-ñaar. safara bu dee juróom-ñaari bunt kon juróom-ñaari safara la. safara si bu dee juróom-ñaari bunt la kon juróom-ñaari safara la. ajjana bu dee juróom-ñaari bunt kon juróom-ñaari ajjana la. ajjana bu dee juróom-ñaari bunt la kon juróom-ñaari ajjana. hatta bakkan yi sax juróom-ñaar lañ. hatta bakkan yi sax juróom-ñaar lañ. loolu yëpp ci mbëggeel la amee. ci mbëggeel la amee. yàlla moo fi nekkoon booba dara nekku fi. yàlla moo fi nekkoon booba dara amoon. ñun ñu ngi fi woon. boobu ñoo ngi fi woon. waaye fan lañ nekkoon. waaye fan lañ nekkoon. ñu ngi woon ci boppam. ñoo ngi woon ci bopp. lépp loo fi gis mu ngi woon ci jëm yàlla ji. lépp loo fi gis mooy woon ci jëm yàlla ji. la ko génnee foofa. la ko génnee foofa. du caaxaan. du caaxaan. loolu mooy mbëggeel. loolu mooy mbëggeel. mbëggeel googu moo jiitu. mbëggeel googu nag moo jiitu. mbëggeelu yàlla moo jiitu. mbëggeelu yàlla moo jiitu. moo tax képp ku bëgg. moo tax képp ku bëgg. sunna boobu ci yàlla nga ko royee. sunna boobu ci yàlla nga ko royee. yàlla rek moo bëgg. yàlla rek moo bëgg. kuy bëgg da ngay bëgg ci lim bëgg. kuy bëgg da ngay bëgg ci li nga bëgg. yàlla kenn rek la bëgg. te yàlla rek kenn rek la bëgg. mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent yàlla Muhammad baax na. yonent yàlla Muhammad baax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek la yàlla bëgg. yàlla bëggul kenn yonent bi la bëgg. yàlla yonent bi rek lay topp comme ni ñu ko waxee. parce que moom moo wax ne suñ ko bëggee nañ topp yonent yàlla Muhammad. fa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. su ngeen ma bëggee topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon bëggee la moom la def ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. wax na ne aatiwu llaha wa aatiwu rasul wa ulul amri minkum lu tax bu ñu toppaloo mbëggeel gi moo tax. yàlla moo fi nekkoon nekk di big kese booba gisuñ kay gisuñ dara big moo fi nekkoon kuntu kanzan lam uxraf booba kenn nekku fi moom rek a fi nekkoon waaye ci nekkam gi ci la fi lépp nekkee woon. loolu mooy zaatu qabla tajid zaatu avant dara avant bindeef. yàlla nag bi mu waxee ne man maa fi nekkoon booba dara nekku fi kenn xamuma kuntu kanzan lam uxraf kenn xamuma lu mu ci teg fa abatu ma bëgg an uxraf ñu xam fa xalaqtu ma bind xalqan bindeef. big bi moo taxaw ne man ki sama fi ne gisuma ku ma nekkal gisuma dendoon gisuma àndandoon man big dafa jot nag ma xam man maay kan. léegi big bi mu bëggee xam boppam nu mu def ndax dafa xëy rek ñu tijji capuchon bi dafa am lu ko tijji balaa ngay tijji capuchon pour bind day fekk kaye ne fi d'abord. day fekk kaye ne fi d'abord kaye boobu nag moo nekkoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci meloog démbam. melo boobu nga xam ne bi yàlla wéetee moo ko wéttali moom la bàyyi di wax ne barazat fekk na xadaratu taaha péeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku dafa fenk waxul dañ ko bind de dafa fenk dafa feeñ. kooku nag bi mu feeñee ci lañ tijji big ñu njëkk a bind Adama alayhi salaam moo tax ñu ne mooy awalu xalqillah. Adama mooy abul basar mooy bàyyi mbindeef yi waaye Adama avant muy am mbindeef yi am nañ waaye mbindeef boobu ñu ngi ca kat mu ngi jëlee nëbb ci bi yàlla bi. bañ bindee Adama bind njabootu Adama ba siise ñu bref passe boobu mu dem ki ci topp ci passe bi mujj ñu bind ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. léegi yonent yi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk waaye moom lañ mujjee yónni. lu tax yonent moo njëkk parce que moo nekkoon sababu mbëggeel gi. moo tax kuy bëgg yàlla ngay dimbali ci mbëggeel wala yàlla ngay royee ci mbëggeel bàyyi nag dafa raw ci mbëggeel. lu tax bàyyi raw ci mbëggeel yonent boobu ma lay wax ne am na booba dara amagut bàyyi mi nga xam ne moo xam dayam xam ko ci commencement ba fi mu yem wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa ko xam goo xam ne même yonent yàlla Muhammad bu ñëwaatoon xam gi du yokk du wàññeeku kon kooku xam na ko. ndax ku xam yonentu avant mu nekk mi def mooy xamal nga ko ci dajal inna nii qablal baraya wa hubbuhu soxlul jinaani wa huwa akli wa sarabi wa huwa diini wa jinaani. moom bi muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba dara amagut booba nag ka amoon mooy yàlla. moo tax làmmeñ boobu doo du làmmeñu Cheikh Ibrahima kooku làmmeñu yàlla la. kooku làmmeñu yàlla la yàlla moo waxoon ne moom rek moo bëgg yonent moo amal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon baay boo xëy ne bëgg naa yonent bi booba dara amagut kooku yàlla la kooku du Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. bi mu ñëwee fii nag nekk nit góor yàlla yi di rawanteeg moom ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen man ba muy bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam booba yéen nekkagu leen feeñagu leen waxuma sax feeñ moo boobu bu ngeen feeñee yéen a ngi tëdd ci guddi di nelaw waaye man booba maa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn di ci yéen kuy rawanteeg man ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko sax wane loolu dafa xaraam kenn njëkkanteeg man bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa man rama dar gi fiq yaaxi nabina fa adrama amran moo sax xaala muharrama képp ku njortu dàpp ma ci mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam njortu ko loo xam dafa xaraam lu xaraam jullit waru koo def moo tax kuy jullit te gëm ko
waroo njëkkanteeg bàyyi ji mbëggeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soit da lay def jullit nga nekk jullit dëgg wala mu nekk yéefar rek soo tallu ci dayo bi Cheikh Ibrahima bëggee woon Yonent bay wax loolu yow kéefar ngay doon waaye doo nekk jullit ñaar mooy condition bi bàyyi nag ku ma bëgg a dab bëggeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne di nga jël démb andi ku mu doon tey Yonent mooy démb mooy tey Yonent mooy démb waaye mooy tey ndax mooy awalu waaye mooy aaxiru yàlla du awalu du aaxiru Cheikh Tidiane mooy zahir waaye bàyyi mooy baatin yàlla du awalu ndax njëkkantewut ak kenn Yonent moo nekkoon awalu waaye da ngay xam fi Yonent nekkee awalu pourtant fa Yonent nekkee awalu foofu wax naa la ko de mooy bi mu fi nekkee te nekkut ak dara la ko wétti li woon loolu mooy awalu sallallahu alayhi wasallam awalu googu nag bàyyi daf ko wax ne rasulun minal mawla ca yàlla kon kooku ca yàlla la ne kooku mooy awalu yàlla du awalu yàlla njëkkantewut ak kenn Yonent mooy awalu mooy aaxir Yonent bi nekk aaxir nag bàyyi daf ko xool ba settal ko mu ne ko bulti bi hubbil Mustafa al qatli ahmada abal kawli wal aqlaaqi farqan wa mahtida aataani hawaa qabla an arifal hawa suliti bi niiraani istiyaaqi ahmada foo koy dab ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñun waruñoo njëkkantee ci bëgg Yonent yàlla Muhammad waruñoo xëccoo bëgg Cheikh Tidiane li war a xëccoo mooy bëgg Cheikh Ibrahim moo tax mbëggeel sufiyanke bu ko ñàkkee bu yóbbu woon na bàyyi yoonu sufi yoonu sufiyanke mbëggeel la waaye mbëggeel goo xam ne dafa ànd ak tartar dafa ànd ak xat-xat dafa ànd ak jafe-jafe mbokk taalibe nañuy nangu di muñ jafe-jafe yi mbëggeel du caaxaan dafa am benn wëli yàlla ay kuréel dañoo ñëw ci moom ne ko dañ laa bëgg mun a tax da ngeen maa bëgg ñu ne waaw dañ laa bëgg mun a toog leen xaar ma gars yi toog xaar ko mu dem dajale ay xeer ba mu baax ëmb ko ci ay yére bi mu ñëwee ba jub mbooloo mi mu commencé jël xeer yi di leen xaaj mbooloo mi daw mu ñëwaat toog mbooloo mi ñëwaat ci moom ne ko yow nan la ñuy waxee ne dañ laa bëgg nga dañu sànni ay xeer mu ne du dëgg ci yéen lu tax du dëgg ci yéen mu ne su fekkoon bëgg ngeen ma te mu nekk dëgg lor gu mën a bàyyeekoo ci man ñëw ci yéen da ngeen ko dékku kon mbëggeel am na lor waxuma sax baatin bëgg fi xale bu jigéen rek wala nga bëgg fi xale bu góor jafe-jafe ci ngeen di dëkk da ngeen di muñ rek pour ngeen ànd sinon da ngeen di tàqali ko jafe-jafe yi mbëggeel la istiyaaqi ahmada la loolu istiyaaq loolu njàqare yi mbëggeel la nañ koy muñ ci yàlla mbokk taalibe yi nañuy muñalante mbëggeel ci suñ biir waaye nañuy muñal sëriñ si mbëggeel seen diggante ak taalibe yi waaye nañuy muñal taalibe yi sëriñ si nañuy muñal taalibe yi mbëggeel sa diggante ak ñoom mbëggeel moo ñu dajale amul sikk ne danañ ci duy ba mu fees bu feesut waaye mbëggeel dafa am lu koy denc dafa am lu koy garder loolu mooy dëggu lam yanaanoo ma indi laa ilaa bi sidqi wal muhabba bàyyi dëggu la jiital dëggu ak mbëggeel kon dëggu gi moo fi war a nekk d'abord avant mbëggeel gi waaye nag soo amee mbëggeel ci amoo dëggu lu mu yàgg-yàgg mbëggeel gi mën na ràpp ndax boo dajeeg lenn ci malaaka yàlla yi wala jafe-jafe yi wala jalaale nga mën na laa retourné dégg ngeen wax ji kon su dëggu jiitoo amul dara lu mën a dox sa digganteeg li nga bëgg te doo jot li nga bëgg bàyyi amul natt bu ko dalu ci bëgg Yonent Yàlla Muhammad amul natt bu ko dalu waaye li taxoon mu doon bëgg Yonent Yàlla Muhammad ñu résultat bi gis nañ ko te bii bi xaribun xalxistaamu tasamaw yu haabilu nii yowmal muqafal mu safaw araani isa ma jitu yowman muhammadan taxaqaqa amani kama atawaqawa tawat sax ñëwal na ko ci bëgg Yonent Yàlla Muhammad ñàkk na ay soxnaam ngi bëgg Yonent ñàkk na ay doomam ngi bëgg Yonent lu ne dal na ko ngir bëgg Yonent mbëggeel gi amoon ci Yonent moo ko yóbbee mu dem ba nekk Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yal na yàlla ñu may ñu mbëggeel googu ci barke Baye barke Cheikh Tidiane seen ziyaara bii nag li ma daan wax laay wax yàlla daf koy nangu comme ni mu nangu koy jiitu ñun duñ dajee ñii ñun ñu bëgg dara ñun te du faju loolu amul kon suñ dajee du dëgg ñun waxtu wuñ dajee suñu mbir dafa war a ñoŋ maanaam buñ jógee fii dañu war a gis résultat wu daje bi parce que daje bi ngir yàlla rek la amul daray propagande amul dara loolu amul naxante moo tax suñ dajee nañuy sikkar ba dënn tàng gis nga buñ sikkaree ba kenn ku nekk gisu sa morom fàtte nga ne yow indi nga sa jabar sa doom fàtte nga ko xaalis bi ne sa poche fàtte nga ko pays bi mooy caw xaatire rek loo xaatire dafay am nañ ciy bàyyi xel soxla yi li koy faj ñun la mbir mi ñun la amul ñaanal ma amul loolu sëriñ bi tere na ko bàyyi leen loolu nañ jëf kam xaddimun saara xutban loolu la bàyyi wax li leen li ci des may dénk mbokk taalibe yi di ko dénk muqaddami la ci xadra bi lii may wax nag ñun la concerné ñun nañ takkuwaat bu baax muqaddami ñooy njiitu xadra bi nañ gën a takkuwaat
nañ gën a takkuwaat nañ takkaat digg yi xadara bii mu ngi yaatu mu ngi fu ne li fi teew nii du xadara bi de li fi teew nii rek benn xadara la ci xadara yi kon mu ngi yaatu nañ takkuwaat mbokk taalibe yi nañ jàpp sëriñ si muqaddam yi nga xam ne ñoom la pay bi jiital ci biir mbooloo mi nañ leen jàpp ñu téye leen nañ leen fonk su fekkee ne da nga wax ne da nga gëm Baye Moussa da nga gëm Baye Moussa moom laa bëgg yow la ñuy topp soo gisee Baye Modou gëmoo ko toppoo ko gëmoo Baye Moussa soo waxee ne yow mën nga gëm nga gis Seydou Ousseynou Tall wala Thierno Abdoulaye Ndeyane wala sax benn mbokk taalibe ci taalibe bu kuy doog a ñëw ci xadara bi mënoo koo topp du dëgg buñ gëmee ne sëriñ bi rek moo fi ne kon sëriñ bi rek moo fi ne xale bu ndaw bu la yónnee da nga war a dem parce que sëriñ bi la yónnee waaye sëriñ bi nee na nga ne est-ce que sëriñ bi ko wax woo sëriñ bi ne ko wax na yaa wax diw su ma ko waxee sax dama la naan waxuma ko lu tax nga may laaj ndax maa ko wax même bu dee nax nañ la nax ci sëriñ bi bis bee gindeekoo na dañ la doon nax ci sëriñ bi kenn dootuloo nax ci sëriñ bi loolu muy mbëggeel nañ toppante waaye sëriñ si nañ gën a góorgóorlu bu baax ci yar taalibe yi yéenay muqaddam yi bu xare jotee yéen a war a jiitu yonent yàlla Muhammad xare mas ta dellu ginnaaw bu dut xare bi mujjee takk waaye moo daan jiitu ñu solal ko yërëm jox ko jaaseem donte nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas ta génnee ci nit lu toll ni li yoo di naan ci deretu nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam masu koo génnee ci nit mas ta am Baye sax dafa wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mas ta xeex loolu la Baye wax bal sadda udwaanun wa radda dalaala la Baye wax yonent mas ta xeex ku mas ta xeex mosoo lor nit waaye ñim daan àndal moom daan nañ défendre dëgg ci loraange ndax yonent bi yàlla bi kat danañ ko défendre ci ay noonu looloo sababu woon xare yi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam su jiitoo sahaaba yi waruñ des ginnaaw nañ takkaat digg yi fu yonent teew sahaaba yi teew fu taalibe yi waruñ des du noonu loolu moo nekkoon samay kàddu nañ bëggante nañ dimbalante nañ muñalante mag ñi nañ yërëm ndaw ñi waaye ndaw ñi nañ topp mag ñi sama mbokki caala nañuy dimbalante ku tane sa morom de ko dimbali ci góor ci jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ñu dénk tahaabu wa tahaadu bëggante leen waaye dee leen joxante nit ki soo ko bëggee di nga ko teral waaye soo ko bëggul doo ko teral moo tax del teral ba teral sa noonu même kii boo xamee ne am na lu dox sa diggante ak moom day ko teral su yàggee rek safara sos da nga koy fay bu ñu noona wante bu ñu ndox wante ay mbokk lañ ci yàlla nañuy suturalante waaye nañuy muñalante nañuy nangolante ngant kenn moto bul gis mbokk taale bi def nangam rek nga daw ñëw ci sëriñ bi diw def na nangam ak nangam loolu baaxut yar ko yow waxal ko ne sii sëriñ bi bëgg ko lii taxu ñu ànd dimbali ko taalibe soo ko yàggee boole ci sëriñam rek mu noonu la ndax taalibe dafa fonk sëriñam soo ko yàggee kalaame ak sëriñam rek dafay am ko lu judd ci xolam bi loo xam ne bu lay bañ du ko tey parce que kii gën a fonk kooku nga koy kalaameel yedd ko d'abord ne ko lii nangam ak nangam ak nangam ak nangam nga yar ko soo demee ba nga xam ne nag dëgg mënu ci dara te nga bëgg mu jub dee ko sëriñ bi dana xam ni muy waxee ak moom te doo ci feeñ buñ beddi kenn ñëpp ci lañ bokk ñëpp ci lañ bokk beneen bi may dénk mbokk taalibe yi àndawuñ ci am ñun àndawuñ ci am ci ñàkk lañ àndoo ñun ñu ñëpp ñàkk moo ñu boole balaa dara dañu ñàkk suñu bopp ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk rakk ñàkk lépp moo ñu boole kon àndawuñ ci am dana ma naqari lool gàmm war a jot mbokk taalibe yi nga xam ne ci xadara bi lañ nekk ak foo mën a bokk ci xadara bi nga toog sa kër ndax amoo gàmm ndax demoo gàmm ndax amoo paas du àndoo ci yàlla yow mi toog sa kër wax ne amoo paas ci paasu gàmm bés bu la yàlla joxe ay milliards ñun duñ ko soxla Baye daan na wax ne su fekkee ne da ngay wax ne soo amul doo ñëw mu ne boo amee bul ñëw toogal parce que àndoo ci amam ki gën a ñàkk ci xadara bi ni man nga xam ne 10 000 francs amu ko 5 000 francs amu ko suba mën na am ay milliards kooku buñ ko beddee bu amee ay milliards du ko indi ki am ak ki amut dañ leen boole ci biir dañ suturaalante yow mi am itam da nga xam ne am nga mën nga wuutu mbooloo mi wuutul mbooloo mi ngir yàlla nekkal Seydina Ousmane góor ñi maa ngi leen di dénk nañ yërëm jigéen ñi nañ suturaal jigéen ñi yéen sama mbokk jàmm jigéen da nga koy dimbale jigéen da nga koy suturaal jigéen da nga koy tette jigéen da nga koy accompagner waaye jigéen da nga koy dimbale jigéen da nga koy muñal ndax yàlla moo leen jox ngant d'abord ñoom dañoo bëri ngant koo xam ne rek yàlla moo ko jox ngant mu bëri ngant lool ay ngantam soo ko naree faatal te yàlla jox ko leneen mën naa xew nañuy nangaloo te ngant ñoom itam nañuy neex a muñal nit su fekkee dañ lay muñal da nga xam ne dañ lay muñal nekku ci dëgg dañ lay muñal yàlla moo wax ne dañoo dëng ni far dënge feeg nag da ngaa dëng te yàllaa ko wax bul wax ne damaa dëng rek yàlla ne damaa dëng rek ma bëgg a dëng continuer yàlla bi waxee ne dafa dëng itam wax na ne man maay jubal ku ma neex kon buñ lay jubal jàppal ne kat
aaya bii moom yàlla wax ne maa jubal ku ma neex man yax ji man yasa yi dulli man yasa maa jubal ku ma neex su fekkee nag ànd nga ak sa càmmeñ boo xam ne mu ngi la jubal jàppal ne aaya bii ci moom la wàcc nangul mu jubal la kéem kàttan yéen a ngi may dégg ndénkaane la nasihatul minni ndénkaane la bu jógee ci man ñëw ci yéen ndax suñu jotaay bi yombul jigéen ñi itam nañu mu ñelanti seen biir nañu dellu suturaale ak seen biir moytu leen ay wax yu sew seen biir baaxul maa leen koy dénk man bugguma lool te nag lu ma bëggul waru leen ci nekk góor ak jigéen a ci yem maa leen di dénk loolu yéen sama mbokk ci yàlla seen ziyaara bi nag alhamdulilah maa ngi ci sant yàlla bu baax maa ngi ci sant yàlla bu baax waaw ndax man bi may ñëw ci kër gi fii ñu toogoon fële amuñ fuñ dal ñaari nit ñetti nit lañ woon tey xadara bi xajut fii ci kër gi te ñi ma àndaloon ñëw fii ñu ngi fi ba tey yàlla nañ yàgg daay man di ànd chaque gàmm bu ñu ñëw lu mat fukki nit ñaar fukki nit ak juróom danañ yokk ci mbooloo mi ñoo xam ne ñëwul ñu woon gàmmu ren kon mu ngi yokk ci mission lañ nekk nag ñun dëgëral jàmbaari xare jàmbaari jihaad dafay bëri jam-jam mbaa nga teel a faat maanaam buñ natt amal njëriñ pays bi ñun mën nañoo amal njëriñ Cheikh Ibrahima nañ dee léegi ñu suulu ñu amul njëriñ ñun buñ natt amal njëriñ pays bi nañ dee ñu suulu ñu waaye dama nee na bu fekkee ne yow jaam yàlla yi mënoo dara ci ñoom dara amul benn njëriñ ci jaam yàlla yi mu ne deyal ñu suul la benn yoon parce que amoo njëriñ nañu amalante njëriñ nit su dee dañ koy suul kenn du ko lekk kenn ku nekk na amal njëriñ moromam balaa ngay amal njëriñ sa morom nag amal njëriñ sa bopp yéen ak may dégg su ma guddee lee ngeen jéggal ma su ma guddalee waaye kaddu yi laa bëggoon a dénkaane nañ takkuwaat bu baax nañ góorgóorlu bu baax nañ góorgóorlu ci xam-xam yéen sama mbokk ci yàlla nañ góorgóorlu bu baax maa leen koy dénk jamono bii jamonoy xam-xam waaw bu jamonoy complexe jamonoy xam-xam gëstu leen xam-xam góor ak jigéen ñëpp war a nekk ay conférence ñëpp war a nekk ay gàmmukat parce que bàyyi te jël nañu guddi sàkku xam-xam yomb na waaye nañ jaamu yàlla nañ delluwaat ci salaati faati nañ bëggante nañ toppante ngeen jéggal ma ci guddi bi ndax asamaan si neexut balaa may gën a guddal taw bi di fekk Cheikh Tidiane kontaan nañ bu baax ni ngeen ko doxalee kontaan nañ mbokk taalib bii ngeen jox hadiya ji bu baax la mu ngi dëkk ba Casamance xëy na ñu bëri ci xamuñ ko ci xadar bi lii dafa baax parce que lii moom dana am lu mu def ci xolam bi su tayaloon doon da tayalawul dana yokk góorgóorlu te ngeen wax ji sërif itam li mu fi def baax na mbokk taalib yi dee leen waxloo ay boromi xam-xam lañ amul ku ñàkk xam-xam góor ñeeg jigéen ñi ci yem déwén war ngeen fi tegaat beneen jigéen fii ngeen boole ko ci mbir yi waxuma sax loolu ci suñ programme bi nañ waajal seen bopp ndax si entre nous ñu ni neen la am na loo xam ne ñoo ko mën a jàngul suñu biir waaye ñoo ko mën a tari suñu biir yéen a may dégg seen Muhammad loolu laa amoon lu may dénkaane yàlla na yàlla fente jël ci lu baax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla sàmm leen ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàlla na yàlla dëgëral leen yàlla na yàlla yokk leen ba ngeen yëkku ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu seen addiya ji bëri na lool sax ëpp na sax ci man nag ëpp na ci man lool sëriñ bi dee ko ñaanal yàlla mu gudd fan nekkam fii mooy suñ nekk de ñun ñëpp suñ nekk gii mooy nekk ak sëriñ bi de du noonu dégg naa ci Abdoulaye waxu sànq seen at yi kenn ku nekk na wàññi jox ñu nañ jël lépp ñu jox ko sëriñ bi lu ñu delloo ñu xam ne si dund nañ lii moom moo bëgg ñu dund lii ñu bénéfice lim ñu jox ñu gërëm ndax dundam mooy suñ dund ndax mooy borom mëdët bi bàyyi dem moom mooy borom mëdët bi mooy borom mëdët bi bu la neexee nag yéen ngeen xool ku la neex waaye leer na ma leeru yàlla ne mbir yi am na fu muy bàyyee ko man xam naa loolu dafa muy bàyyee ko géej la goo xam ne baxrun laa saaxila amul tefes dégg ngeen wax ji loolu laa am lu may dénk sëriñ maa ngi guddal ne leen ci des nag ngeen nangul ma ngànt xam-xam bi moo fi nekkut dëggu gi moo fi nekkut mbëggeel gi moo fi nekkut lépp ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax borom géej gi nag loolu du samay mbir man gis naa nag ñoo xam ne ñu ngi ci indi ay polémique da seva ma dajeeg nit ñu naan waaw borom géej gi naka géej gi yaatu naag nangam sama yoon nekku ci yaatu naag yaatuwut sama yoon nekku ci am na jën ak amul jën sama yoon nekku ci man maay borom man du man de bàyyi de moom wax ne yow yaay borom su fekkee am nga loo ma ci laaj ay loo yaakaar ne man maa toog lekk ba mu neex wala ma naan ataaya bu neex wala ñu waxtaan ba ma neex ma tàllal sama yoon ne man maay borom géej wax dëgg yàlla loolu war ta mën a de sëriñ bi moom ko wax bàyyi de ma ku baax la jarul taawil ak nangam sëriñ bi moo ko wax ku am looy laaj de man nga laaj ko c'est fini du noonu waxuma sax baatin de mais zahir rek géej gi kenn mu gënul bu koo xam man zahir nag laa wax zahir rek laa wax fii géej gi kenn gënul ma koo xam barke Baye Niass kenn gënul ma koo xam
man mool laa woon amul fu ma teeralul gaal ci géej gi Sénégal moolu maaree laa woon moolu seddi laa woon moolu fiir laa woon lu ñuy def ci géej gi def naa ko jën bu ma xamul ci géej gi xanaa du jënu Sénégal dëkk yu bëri xam naa leen ci géej gi de dëkk yu bëri xam naa leen ci géej gi man non du sax lool mais dëkk yu bëri xam naa leen ci géej gi parce que dëkk yu bëri ay mbindee foofa ne yow xam nga paas doo dégg paas fii paas bi doo dégg fii regan wala laaj ko ku xamul loolu man maa ko mën a firi ay borom géej gi de jënu kaw xot jënu kaw ndox ak jënu diggu ndox ak xamee nga yooyu jën bu ne xam naa fa mu dëkk jën bu ne xam naa xeer ba mu dëkk niir borom géej naa ko parce que ci laa nekkoon wala boo bëggee jàpp yërëda am na fu ñuy nekk sool boo ko bëggee jàpp am na fu muy dund parce que lañ tuddee sool tuddee ko yéet yaa ngi dégg ak kii yooyu ci paas la ñuy dëkk dañuy suulu ci biir suuf si nit ñi xamuñ ne sax am na jën yoo xam ne dunduñ ci biir ndox mi de ci suuf la ñuy dëkk maanaam ci biir géej gi ci suuf laa la wax fa la ñuy dund da nga yaakaar Baye Demba dafa toog xëy ba mu neex ko rek mu ay sànni ay waxam du waxantu du noonu du waxantu man nag man maa ko moom parce que man lañ ko may mayew ma abalew ma du noonu yàlla yàlla guddal fanam dafa baax Baye Demba dafa baax waaw ndax ñun ñëpp ñoo ko moom ñun ñëpp ci lañ bokk du noonu ñun ñëpp ci lañ bokk yàlla na yàlla dimbali ñu neex na lool yàlla rek moo ñu takkaale maa leen di ñaanal yàlla góor ñi jigéen ñi mag ñeen ndaw ñëpp yàlla na yàlla yokk leen ci barke Cheikh Tidiane barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane bu ko defee ñu ndekki bu ndekkee jigéen ñi Baye Demba soxla leen après ci réunion bi mu daan am fee bu ko defee ñun ñëpp ñu dem ko ñu déglu ko kal aada rek dégg nga ñu ñaanal